mbokk yi sétane télévision magabi tun jangene jeuf tiandi ba kulte bi ñu fasiyene ñu gën ci xibaax yi diko tambalé ak li ci gëna fess demb nak ci samedi ji ci diber gi ngeen balma ci la ndongo yi seug ci li nga xamantene nak mom moy jongante duggu ci l'école bi nga xamantene nak moy jangale walu wër gi yaram ci Nouakchott ginaaw biñu ko daqé ñaar yoon njituk parti biñu wax sawa ba xamné nak né taxway ko politique ci Mauritanie liko lal moy duma ñi nga xamantene nak ñom ñoy amal ay ñaxtu ci riw mi ngir sakku sen ak ak sen PLF nak nonu nakarlu na tejj biñu wéré diko tejj njitu mbotay IHA entraîneur bu équipe nationale Mohabitou na fessel na nak né jamono ji mi sakku ngir amal ap match xarito digënté senab digënté ak sen natango yu Sénégal lolu nak amna yaakaar ñu amal ko ci Europe mars biñu jëm ci Nouakchott mbokk yi dalé nak jamm ci atuk xibaar yi niñ ko jundé won ci bop xibaar yi nak demb nak ci diber gi ci la ndongo yi nga xamanté nak ñoo bindu won ngir bokku ci jonganté dugg ci daaxa ji nga xamanté nak moy jangalé walu wër wëram ci réew mi demb nak lañu dox li nga xamanté nak moy jonganté bobu lé ginnaw biñu ko daqé ñaar yoon ñiko daqo nak di korel gi nga xamné ñiko denk walu jonganté yi ci réew mi lu tollu nak ci ay jundi ndongo demb nak bokko nañu ci jonganté bobu lé ñu ci wut lu tollu ci juroom ben témir yo xamanté nak ño wara dugg ci daaxa jojulé ñu and ak Fatim Fall ci reportage Examen de Bouti Dara du DP Santé Publique de Nouakchott dorme le dimanche. Nous avons amal ci ñetti wilaya ci Nouakchott ñetti moxata ayoyulé awara bokku ci bërepp yi nga xamantene né afofulé nañu nara gatandu ndongo dara yi nga xamantene né samp nañu seeni ndënd ci jonganté gu ñu mel dara yi nek ci Nouakchott ñu néméku fi ap taxaway go xamantene né taxaway yu am solo yo xamantene né ay njaboti ñu ko fa amal ngir gatandu senip ay njabot ci jongante yi nga xamantene ne ñu ko fay amal muy jongante gu ñu jaglel duggu ci fonction publique bu rewu pa Mauritanie ci gis gisunu ñenn ci ñi nga xamantene ni ñom ñoy ndongo dara yu samp seeni dënd ci jongante bu ñu mel dañoo japp ne bari na ñi nga xamantene ni bëggoon nañu bokku ci jongante yi wante ñak yeggé ci ñom xibaar yi nga xamantene ni mom nañu jaglel li motax bokku ñu ci ñi ngank bërepp yi nga xamantene ne fofé nañuy amalé a jongante yi ñu jaglel duggu ci dara santé publique bi ci réew mi japp ne taxaway giñ ci amal lepp jaar yoon te lepp leer te seeni taxaway bokku na ci ñu baña di bayyi yenn jumtukaay yi ñukoy duggal ci biir salle d'examen yi ci melni téléphone yi ndax lolé bokku na ci li yobé réro ak lendeum ci taxaway yu ni mel ñenn ci ndongo daara yi nga xamantene ne ñom dañoo amal taxaway fofu lé ngir mëna bokku ci jongonté duggu ci daara santé publique bu réewu bu Mauritanie xamlé ci biir ay kaddu né taxaway yi nga xamantene ne ci jamono yi ñi ngank li ni mel ñu koy amal dañ ko wara wëyel bañuy xam ñi am jongonté bi ak ñi ko amul ndaxte lolé dina bokku ci lo xamantene ni dina tax ñu mëna gis né jaaré nañu yoon lepp ginaaw gi nga xamantene ni ci réew mi jot nañu daq lu tollok ay yooni yoon jongonté bi nga xamantene ni dañ ko jaglél duggu ci daara santé publique bi ci jamono yi ci réew mi ci Nouakchott ñu ko fi yamalé ci ñaari kalam ci kalam yi nasrane ak bu arab ñuy jajeufal Fatim Fall ginnaw buñu joggé ci ñi nga xamanté nak moy jongante bobu lé dañuy dem rek ba ci janno bi nga xamanté nak parti biñu wax sawap def nako momet demba ak taskato ka xibaar yi ki nga xamanté nak moy Ahmed Salem Ol Horma Abdussalam Ol Horma bi mu jëlé kaddu nak xamlé na né taxawayu ko politique ci Mauritanie liko lal moy duma ñi nga xamanté nak ñoy sakku sen ak sen PLF def mudi nak lo xamne constitution daf len ko may ci rew mi nak nonu nakarluna mom ul hurma li nga xamne nak moy xew xewu ke politique yu ñaaw yi nga xamne muy def ci rew mi waye tej bu ñu wayele diko tej biram daul abeid ñu deglu len legi president abdou salam ul hurma mo doon wax limu wax nak moy dafa leer neena
état bi Mohamed Wul Abdou Aziz daf ko yag togn dafa yag togn partim surtout nak buñu démé ba def coalition ak IRA bobo sax le togni encore gëna bari néna nak tay dafa ñew pour won aduna bi yépp ni mom mi ngi gennaw birama mi ngi soutenir birama té aussi bëgg na tamit birama ñu libéré ko bu lolu wéso néna tamit metti nako lool fan yi passé militants IRA yu ñu génné di def manifestation ñu leen di door yu metti malgré que état mauritanien dafa signé ay convention yu bari contre la torture dañuy signé convention bo dégg dañ koy signé traité buñu gis dañ koy signé té musuñu respecté ben convention musuñu respecté ben aqlu doomi adama lolu motax nak tay dafa ñew won encore aduna bi yeb à travers cette conférence de presse ni mi ngek xaritam biram wul daoul abed néna bo gisé tay ñu japp ko parce que tout simplement biram mom lutte bi mu do bi muy lutte mom moy lutte bu noble à part ça aussi gis nañ tamit ni dugg na parlement alors que ñom bëggu ñu woon mu dugg assemblée nationale té luñu gëna ragal tay aziz lu mu gëna ragal tay moy birama genn présenté au candidat 2019 lolou bu ko défé xamna ni daanu ñak lolou mom motax nak ñu japp birama mais ñepp xamna ni birama dañ ko togn té ñom tamit yag nañ togn c'est la raison pour laquelle tay ñu woté conférence de presse bi pour woné aduna bi yépp ni birama dañ ko togn woné aduna bi yépp tamit ni militants IRA à chaque fois bu ñu génné dañ leen di violenté té ñom il est contre ça lolou Abdou Salam mbotayou ke rew mi bu parti bi nga xamantene moy parti ke RFD ñom nak doon nañu waxtaan ci sen ñaarewul ba ayoub waxtaan bi nga xamantene nak mom lañuy amal dubbe ko salon bi nga xamne mom ñuy amal ci digg wex bu jot waxtaan nañ fa nak jafé jafé yi nga xamantene nak mo ne ci digënté waaso yi nga xamne ñoo ne ci rew mi waye jafé jafé bi nga xamantene mo ne ci digënté ki nga xamantene nak mo bokku ci rew mi ak ki ci bokku lolou yeb bokku na ci liñ doon waxtane ci leul bi nga xamne mom lañu amalon ci tewayu ko ay kilifa yo xamne dañuy yëngu ci sam ak yelef doom adama bokku na ci ay ndaw ci pencuk askan wi naka nonu nak ñu beure ci kilifa ko tayewon jël nañu nak kaddu bokku na ci ay bind kat ak ay blogueur waye ño xamne ay kilifa politique lañu ap gessukat waye don ko xamantene nak dafa yeungu ci mbirum afrique sidi oul abdul malik mom nak aduna jëm ci li nga xamne moy dego bi nga xamne mauritanie ak senegal def nañ ko mu jëm ci walup gaz bi nga xamne mo fenc ci senep digante mom oul abdul malik xamle na nak ne dego bobu nak dina don ap ke li ñuy wax juntuway ko politique juntuway ko kom bu am doole bo xamne dina ne ci digënté réew yi waye itam dina doon juntuway bo xamne luy taxaw ci yokkute digënté ñaari réew yi la ci fann wi ñu dëkke Oul Abdoul Malick nak xamle na ci kon li nga xamne moy fiñu ko dalalon di émission bi ñuy wax jurom ñett fukkelu k bëss kon bi nga xamne ñu amal ci télévision mo rappé ton xamle na né Mauritanie nak dina def kemtlay katanam ba wañi doole ji nga xamanteni nak mom la yenen rew yi ne ci penkuk afrique am mu fexé rek momet ba mana kon wané li nga xamanteni nak moy mënam ci bërepp bi mu dëkke lolu nak dina am ci tébayu ko gaz bi fën ci sen digënté ak sénégal batay ak Oul Abdoul Malick batay lañuy descendi ak cadeau yi nga xamantene nak leral nako jëm ci dego bi nga xamne Mauritanie ak Senegal def nañ ko ci walu gaz bi xamne na nak ne Mauritanie ak Senegal am nañu rek li nga xamantene moy pour chance bu mak jëm ci walu kom ak li ñu wax stratégie ba taxna nak jamono ji dañu war def sen kemtlay katan ba di xalaté no xamantene nak ay xalaat yu djub lay doon waye ñu fexé rek ba wessu xalaat yi nga xamné ay xalaat yu yagg la yo xamné dafa nekkon ci sen peu digënté ñu wessu ko ñu fexé ko wessu wala yeen gisin yi nga xamné mo nekkon ci sen digënté ñu wessu ko fexé rek ba djema and ak li nga xamne mom la jamono ji laacc fexé ba lepp lo xamne dañ koy def ñu tek ko ci waxtaan waye tek ko ci rek sam li nga xamantene nak moy jam ji ak lepp lo xamne yokute la ñeel digante ñaar kreew yi
dañuy dem ba ci leneen ci xibaar ci mbotaay bi nga xamantene nak ñeu duppé seen bop rawavit ci rawavitul khair bi yëngu ci walu yokuté ci diwan bi ñi wax wadnaga ñom nak amalo nañ fa ap bëss bo xamantene nak bëssup pat la fofu la ci diwan bobulé lu tollu ci ay téméré que manam way ñu and ak jangoro kon xettene nañ len ci diwan bobulé waye ci mbolam gox goxan yi nga xamne ñoo wër diwan bobulé di watnaga mu melni nak bëss bi ñom doon nañ ci rek jappalé ñi yéwo ci diwan bobulé ci seen walup wër gi yaram di len facc té duñu fay dara naka non itam djébal nañ len waye sédal nañ len ay garap té duñu fay dara itam ci ay fièvre yo xamanté nak ay fièvre yu wuté la mu melni nak doona ab bëss bo xamanté nak doon nañ len ci facc ci bép jafé jafé buñu jankone ci walu bëru gëram té fayñu dara ci walu tagat yaram dañuy dem ba ci li nga xamanté nak moy match bi nga xamné ñuy sentu ki nga xamné moy entraîneur équipe nationale Mourabi Toune Corentin Martins xamlé ko nak né jamono ji ñi ngi ko sakku rek ap match bo xamné war nañ ko laalé ak sen natango yu Sénégal lolu nak am nañu yakkar né dina am ci wérup mars bi ñu jëm ci li nga xamanté nak Corentin Martins xamlé nako ci janno bi mu défo nak yene kay bu France xamlé na itam né jamono yi nak ñi nga xamné ñoy fédération bu Mauritanie dal dina ñu yonné ap bataxal ci dana na tango yu Sénégal di sakku ci ñom gir ñu amal ap match ci ñaaf ko durum ben lu fan ci wérup mars bi ñu jëm ci not shot mudi ap match bo xamne dina don matchu xarito waye mu yamok itam jall bi nga xamne Mauritanie wala équipe nationale Mourabi Toune jall nako jëm ci xëccu coupe d'Afrique des Nations yi xam war ko amal ci atum ñaari jinné ak fukk ak juroom ñent ci xibaari ke bitim rew dinañu dem ci nemeko bi nga xamantene nak njitum rew France Emmanuel Macron amal nako jamono yi ci Tchad ngir seti soldarik France yi nga xamantene nak ño nek fofu la ci rew Tchad ñu len di duppé Barakhane mudi rek ap ke l'armée bu am doole bo xamantene nak France moko yu jité fofu le waye mudi ap base ko France bu mag bo xamantene nak japp nañu bok na ci base France ci gëna mag yi nga xamne ño nek fi ci dug Afrique mudé rek base bo xamantene nak wax nañu mi ngi nekké ci penku ak sowu Afrique ñu japp né nak kon nekkinu ko soldaru réewum France yi ci Afrique rawatina ci réew yi nga xamantene nak France daléna notone amna ño xamné dañu japp né nak né France dafa dugg ci mbirum réew yoyu la nga xamanteni tay jox nañ len indépendance ba nopi té war nañu mëna wéy ak sen bop waye japp nañu ba tay France mi ngi wéyelé di len note ci téwayu ay soldaram ci réew yoyu la dañuy dem ba ci li nga xamné moy juroom fukkal ak ñentelu yoonu li nga xamanté nak mom moy ndaje mi nga xamné mom lañu doon amal ñom mbotaay bi ëmb réewi Afrique Saoudite ñukoy wax CDAO mudi nak ci bësuk samedi ji demb lañ ko amuloon ci capitalu ke Niger Abuja Nigeria Abuja ba waxtane nañ fa sax ay jukki yu am solo japp walu politique kom ak yeneen ik fan yu am solo buñu jëmé nak ci walu politique mu melni kilifa ya ko téwé won waxtane nañu li nga xamné moy taxawayu ke politique ci réewum Togo Guinée Bissau waye lepp lo xam dafa aju ci walu kom ñeel réew yi nga xamanté nak ño bokku ci mbotaay mi ñi wax CDAO waye waxtane nañu li nga xamné moy jëflanté ci jëm ci walu ñënd ak ñay bi nga xamné nas nañ ko ci seen digënté naka nonu ak xaaliss bi nga xamné jamono ji ñi ngi ke sentu wala am nañu yene ni dinañ ko bokku mu doon benn xaaliss bo xamanteni nak ñom ñëpp ñokoy bokku di réew yi nga xamanteni nak ño ëmb ci mbotaay momu le mbokk yi fi li ñam ak ci xibaar ñu fatale le gënal ko ci bokku xibaar
nak demb ci diber gi nak ci la ndongo yi seugone ci li nga xamantene nak moy jongante duggu ci dara gi nga xamantene nak moy jangale patch ci Nouakchott ginaaw bi ko kurel gi ñu ko denk walu jongante yi daqé ñaar yoon jittum parti sawab xamle la nak né taxway politique bu Mauritanie li ko lal moy duma ñi nga xamantene nak ñoom ñoy sakku seen ak seen yelef ci dal naka nonu nakarlu na li nga xamne moy wayele biñu wayele diko tecc njittum mbota irabiram da abayde entraîneur équipe nationale Mourabi Toun fessel na nak né jamono ji amna ñu yaakar né dinañu laalé ak seen natango yu Sénégal ci ap match xarito bo xamantene nak sakku nañ ko ci Sénégal ngir ñu amal ko ci Europe mars biñu jëm ci Nouakchott mbokk jangene def ci andi ba kulti bi fi li ñama keen ci xibaax di leen jox dig dajje ba lak inshallah ci leneen ci xibaax di leen fatel neenel mën nga na setanat sunen xibaax ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankasu Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñu leen di ñaanal fananuk jam di la wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.